yow kon imaamul yow sa papa rek nga fi dégg. waaw man ak sama papa ñoo fi dëkk. ah moom day liggéey. waaw day liggéey. salaamaaleykum. waaw salaam. bisimilah. Maas. waaw Assane. waaw ça va. naan la. Maas. Fanta. Ismaïla. ah. ana vidéo. yow mu ngi ci biir. ça va. waaye ça va kay. Fama. oui que. maa ngi génn te ñëw. foo jëm. dama am rendez-vous ak Mass. Mass. waaw déjà daf ma mettre en rapport ak copain bi Pa Assane. Paasa. waaw. Dan. teel na di. lu lay mettre rapport. ak ay Pape Assane Pa Assane ba mu ñëwee léegi dafa yàgg yow it. gan la looy dugganteeg moom. man sa Mass la ñu boole ah. dëgër faa ma de. mais Fama. Mass bi mu xamanteeg Pa Assane yàgg na. yàgg nañ ba. yàgg nañ. yow xamoon nga ko xamoon nga Pa Assane. Pa Assane xam naa ko. ñoo xalee ndaw. bonne journée. d'accord merci. Ismaïla. waaw. kii xale bu ndaw la tuddee ko influencé nañ ma te papaam kilifa la may kilifa bugguma nag benn détail nag dem suñu diggante moom xale bu ndaw bi ak ni ñuy toogee nii nii lan moo xew. non Maas xoolal pourtant nag wax dañ doon laajante biir. mais waxuñu dara lu garaaw. man keneen ki laa jooy quoi. keneen kan. Philomène. Philomène ko la ko biddéew mooy bu Ismaïla booy ama fidde Philomène. oui. saa yi moom laa jox bakken quoi. Non, merci. kon ñii rangé wuñu lii. waaw baax na jokkal ma kas Alba tey du ma wax say wax yow moom toogee ji nee ma dend ak sama doom. waaw baax na ma toogal fii. yow moom. tey du ma wax say wax. waaw baax na ndax indi naa la sa doom. ah macha allah. yaa boy. waa Birima day nii. ah maa ngi nii de. yaa ngi ci jàmm. yàlla bu baax. kontaan naa ci yow de. ah alhamdulilah. ndeysaan. nii nga def sa yaay de. fii la xale yi rawantee. ah yàlla baax na wala ci dara dindi. gis nga ko de man daal mayu ma sax may noppaliku. yow sax ma la laajte rek. yaa nga falaay. ah mais sant yàlla. yàlla bu mu ñu ump ñu. amin amin yàlla bu mu leen ump bi lay ndeysaan yàlla bu mu leen ump yàlla baax. mooy yoon ñoo leen gën a kontaan. ñoo leen gën a kontaan moo tax yaa booy lii de suukaw koor la moom rek. waaye ma tegu yaa ko moom. yaa ko moom yaa ko moom. yaa ko lii yëpp yow la de. yokkal ñaan yi rek. wallaay maa ngi koy soog lii jar na ñaan xol bu sedd rek ñaan la. dëgg la dëgg la. wallaay maa ngi yow dañoo yàgg nag. te lu yàgg dëgg la. waaleykum salaam. alhamdulilah. waaw Maas. Tata Adwa. Maas Tata Adwa go. alhamdulilah. kii ni ko xamee. Birima doomu Tata Adwa. waaw. ça va ça va yéen si jàmm. alhamdulilah. ça va bien. merci. naka liggéey. dama ça va yéen si jàmm. wala jàmm rek. alhamdulilah. alhamdulilah. ça va bien. sama naka voyage bi. sant yàlla bu maa baax. saa teel. alhamdulilah. alhamdulilah tata. waaw. dama coono. yaa ngi si jàmm. sant yàlla baax ça na va bien. alhamdulilah. moom daa un deux. yaa ngi lay àndal. wallaay macha allah. mooy soxnaam mooy léppam. ndeysaan. yaam daal la jël rek def nii. ndeysaan ndeysaan. boole wu ci kenn. déedéet loolu baax la loolu baax la. Birima. waaw. ngay jàmm. waaw ça jàmm. xam nga yàgg ko rek yàgg ko rek di mel ne moom. macha allah. macha allah. mais nag dama la bëgg a invité suba nga dogg see sama kër. bu baax dama ñëw incha allah. ah dinaa la xaar de. joxe na paas ak yóbbu nag sa liggéey damay ñëw. dafa am lu baax li ma lay wax na nga ñëw nag. jërëjëf yaa boy. dañu yokk ñaan yi rek. jërëjëf jërëjëf.
Vidéo. Rappelez-moi là, elle aura de poulet au petit pois. Jàpp ko nag dégg nga. Maas gis nga xale bi ni mu def ndey Maas yaayam du toog du yendal du fanaanal xam nga lan wax yaayam rek macha allah. Maas xale bii dafa jël yaayam rek ne ko ñàpp gis nga kontam yaayam a ko yor c'est bien. dañu dem ba defe ne sax yaayamay jabaram royal ma kii xoolal ma kii jegeel ma kii ñi dem nañ ba dëkkatuñu fii ndax am nañu àggugo mais yaay maa ngi sant yàlla. man de maa ngi sant mais yaay yàlla moom maye mais yamalewul man lépp lu moom maa la koy defaral. loolu xam naa ko mais damaa bëgg nga gën maa déggal Maas ma taalee gaz bi ne la sans caleçon toog ci sax toog ci doo lakk maa la ko wax essayé doo lakk Maas ba nit ñay liggéey seen kër boroom kër damaa liggéey sa kër baay d'accord yaay dégg naa la. ak jëfe waaw nag affaire yi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla baax a baax. ça va bien. na ngeen def nag. ñaa ngi fi. alhamdulilah. Bye. Mon frère cher, vous Ça va allez bien? bien. Ça va? Ça va bien. Ça se passe? Ça va. Alhamdulillah. yaa ngi ci jàmm. Mais j'aime bien votre veste. Hein. waaw merci beaucoup merci. Coupe sur mesure. naka vidéo nu mu def. waaye xam nga bi demee ci wàllu bi d'habitude rek. Ah non, femme t'aime bien ci réew mi. Ah, et puis parfois maa lay jàngal parfum. nga bëgg ko nag. ay temps la nga doon parfum ay kiki 44 l'école lañ. man la génnal ci loolu ba set wicc. tu sens bon. Ah non sa parfum xeeñ na sa doomu ndey la koy wax. oui. da nga ma soxla. Bon, chaperon rouge, j'arrive. Pour le panthère rose. Hein? T'en as le bouba fils tëddal kii dafa mel impression day teel sa gémmiñ bul wax ak man. day wax luñ ko wax loolu kii mënoo koo wan na yow da nga am jëkkër. pourtant bind da naa nga ko ñàkk fayda. war naa ko kii day déliré bu ma koy bind mais du ko lire parce que déggul français non non booy jabar jàmm kenn du ko apprécier loolu du yoon te sax ni nga def ba jëm indi ay problème nii booy wala boobu. bàyyi li ngay wax. kii sama rakk la bëtu rakk la koy xoolee. et puis le monsieur lu muy mer. booy dama laa xamee da nga ko booy bàyyi sa comportement. day mer. booy jox damay dem de. xam naa ne yow sa foo di ëpp. Imam nañ dem. paasan yi man dama am jëkkër li ko dee nga ma arrêté waay yow je suis marié tawu xale buggul woon sang dara. day bari ko loolu. man ragalu ma woon ndox de yow yaa ragaloon ndox nëbalkat la woon. Paasan yow yaa buy sangu di xeeñ. yow yaa mën a wax man dama bëgg ndox yow yaa doon nëbal tax mu naan bëgguma ndox ama daan na nga def. yaay waaw mais. waaw ma jógal. waaw. yow daal Mass yaa mën a seetaan. masque yow mënumaa wax ak yow faa ma jógal. jógal dem toog sa wetu jëkkër. maa jógal ma ñëw foofu wax na dëgg maa jógal am na yoo xam ne daal jarul seetaan de. waaw. daan na nga def. maa ngi fi may. Fall. man dama defoon conférence am ci salle bi yow rek la ñuy dégg sa baat Faasa am na yoo xam ne nit da koy moytu
Dan maa ngi jéggalu de. mais non amul solo. maa ngi amul jéggalu solo bu baax, amul solo maa ngi jéggalu. amul solo. mais xaw ma lan la dama ko depuis tout à l'heure man kii 44. waaw mais Mass tamit yow seetaan nga de. seetaan nga Mass bàyyi xoole bi di wax. taw xale la ñuy wax yaay. jaar chéri boy. D'accord, vous savez. noo def. Ça va bien, ça va sañ bien. sa nga de. Merci. macha allah. Papa Sam. Vidéo. Ah la très jolie vidéo. Merci. mais vidéo bi nga dugg see kii 44 xeeñu la kii. Yaay, Bertani ki wasa. ma defar wala. waa defara. defara ndax géew bi tas. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna macha allah. Madame Gueye Avari. Ah waaw. Te daal cub. Te cub nga taaj. waaw vidéo toi. Allez, bon appétit. Allez, bon appétit. Ca nañ lekk ci jàmm. Fama. Naa. Fama yaay faral bi ñuy gën a nekk xale. Temps booy. buñ demaa dem jëndi ci dibi. ça soit des dibi ginaar et cetera. da nga ko doon jël lépp ñu làqatu nga may dagal di ma sexal. s'il te plaît dagal ba. vidéo macha allah neex na bari. aywa yow amatoo appétit di. merci beaucoup. doole. merci baax na. waa ci fu mu jëm. Dan xay. baax na vraiment merci. Li yëpp yow. Paa ma jógal. yow sama jógal ji dina. déggal li ma la wax. waaw déggal li ma la wax bu ma fontoo de dégg yow yaa may fontoo laa la bul ma waxati baat bi ma wax ci oto bi. déggal li ma la li ma wax dellu ci. bu fi sos laa dellu ci li ma wax. bu fi sos. lan laa sos. déggal li ma la wax rek. yow yaa war a dégg li ma la wax. yow lii c'est trop mais boo fiiree tamit nga xool ni nga def kii sama ami d'enfance la yow. jigéen day am fulla wan ne man dama am borom kër damaa nekk ci sëy am fulla am fayda. yow fu la fay fu muy nekk ci nit sama xolu xale la woon c'est très normal ñu miinante li may wax noonu ay waxtu yàgg la. lan lu xew passé c'est le passé waaye. benn waay lañ fa taseel mu koy bëcc bëccee ci añukaay ci bëccee nit ñi di lekk foofu waa ji naan ko ay tegal maak danga ma war a tegal ak. yow may ma sama amul benn argument may ma sama jàmm li nga wax tu vas le regretter. bu tegaa ba may doxaan si de. nga xam ne benn tubay nga amoon booy tiddi dee. booy tiddi dee benn tubay nga amoon di ko sànq. ñàkk fay la. yow de suba loo gis yow suba loo gis ma. Bébé na xoolal gis nga man yow laay waxal gis nga Fama mi bul ko topp ki nga xamante ni wérul yow wéru koor bi ku leen fekk fi ngeen di xuloo lan lay wax yow kilifa nga da nga am ay dëkkandoo mais yuuxu bi fu nekk ñu dégg ko. c'est bon bu toppaat Fama de. même bu génnaatee la attaqué bul ko faale. non non kii wérul dafa dof. amul problème d'accord.